القصد في دارنا يلاح وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والسلام على رسول الله وما والاه. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu leen nuyu leen ziar ñu dégg suñu kàddu rawatina ñuy teewlu ci daaraay al iradatu wal xidma ak ilallahi ibadallah ak daaraay rabitatu salikin. ko defee fi ñu toll woon rek ci sëriñ bi yu am solo yooyu nga xam ne mu ko doon leeral ci mbiru nitu yàlla yi ci ñu moytu di leen weddi, waaye nag di moytu tamit di leen woote nag ci kum nekkut. sëriñ bi wax ne fal nan sarif nañu jublu nañu wëlbatiku li addi ngir lim ma taqaddama li nga xam ne jiitu na min zikri asbaabi rada ci tudd sababi alkande li yoolama ngir ñu xam ko. sëñ bi ne li ma tàmbali woon te di wax ne bokk na ci li waral alkande weddi gaañu baax ñi wala xuus ci seen biir ci naka sudut noonu. mu ne ci loolu lay ñëw wéyalaat ñu xam ko. sëriñ bi ne min ha bokk na ca sabab yooyu axi yow sama mbokk daawal wilayati woote ak wilaya iftara ci ay fent ci ay sos rek woote ak wilaya goo xam ne ni lépp ci ay sos nga ko teg. awil karamati wala woote ay karama li tab jiilil wara ngir màggalug mbindeef yi ngir nit ñi màggal la. sëriñ bi ne kon bokk na ci war alkaande ñu war ko moytu te bari ci jamono ji lool ñu woote ak wilaya naan wàlliw nga di woote ay karama te lépp mu leer la ne li ngay wax lépp du dëgg. leen rek nga si jublu mooy nit ñi di la màggal di la jox ay addiya ak yooyu yëpp dina ko leeral ci biir. sëriñ bi ne qultu wax naa ne faman yurid képp koo xam ne bëgg na salaaxal amali ñu delluwaat rek ca la mu waxoon ne bu ma nee qultu rek seen maanaay wax yooyee ca seen téere ya ca laa toxalee. mu ne kon wax naa ne faman yurid képp ku nam salaaxal amali yéwénug jëf fal yar kanan na jéng lili awliya i jëm ca gaay yàlla ña alkummali ñu mat ña. xëy na nitu yàlla yi bari na ay mbir yu aju ci seen biir ak ñi koy nirulu ak yu demee noonu ba mbir yi xaw a jaxasoo. mu ne nag boo bëggee sa mbir jag da ngay xool ñu mat sëkk ñi nga xam ne seen mbir suñ borom garanti ne ko ak yàqu wala ak jadd ñuy way mat ci sharia ak haqiqa nanga ko junjee woon ca xoqa bu boobaa nga ànd ak ñooñee. nga ko defee sa mbir dina jàgg ndax kat ndax daal baana le feeñ na jëxëran ci lu bir annama suyuxu ci naka sëriñus hada zamani jële jamono julluhum ñi ëpp ci ñoom waxut ñëpp de ñi ëpp ci ñoom fuxuuxu ay fiir lañu. ay fiir lañu. sëriñ bi ne li tax ma ne ku bëgg sa mbir jàgg da ngay jëm ca yàlla yu mat ya sëriñ su màgg sa ndax jamono jii de sëriñ si fi nekk ñi ci ëpp ay fiir lañu. dañ lay wan ci njëriñ du njëriñoo la. sëriñ bi di leeral lu tax ñu doon ay fiir. kon ñi mu tudd fii seeni melo ku ci melut noonu rek doog fiir, waaye ku ci am benn melo rek ak fiir nga. sëriñ bi ne wa ba'duhum ñenn ci ñoom yarkanu day jeng li tasadduri jëm ci jiitu jéema jiiti daal ila riyasatin ak njiit bila tasatturi ci lu dul muy nëbb boppam. am ne day jéema feeñal boppam jéema jiite nit ñi jéema taxaw ci seen kanam rek. walam yu mayyiz te ràññewut bayna fardin diggante farata wa sunan ak i sunna
xam nga ni moos ku ràññewut farata ak sunna nag warta jéem a jiite bu boobaa luy juddoo ci mbiram waaye si bu day ñoddi alwara nit ña di leen xëj li mu jibi jëmaleen ci luy waral alfitan fitna ya waaw fitna rek képp koo xam ne moom ñoddi nga ak jiitu akuk ceex akuk wilaaya akuk imaama te ràññewoo farata ak sunna te ñi ngay jiite war leen a jiite ci diine bu boobaa ci fitna kat nga leen jëme sëñ bi ne bu boobaa waya dax yi muy woote woo alkamala ak mat wal wilaaya ak wilaaya yàgg ci yàlla ak doon xaritub yàlla nga xam ne yeddaxal wara dana jommal mbindeef yi bi kasarati riwaaya ci bari ay nettali waaw i sos ay nettali rek waaw ngir rek bëgg ñu gën koo gëm waaw nettali yu yéeme yoo xam ne dañu naan lii de xanaa kii da ko waaji da ko danga koo fekk xanaa ba nga koy ba muy am wala lii de num ko mën a xamee te nekk fii ak nangam nangam waaw du jéema daal toppandoo nitu yàlla yi te seeni xibaar rek yu demee noonu ngir rek bëgg ñu dëgëral la ne yow mi wàlliw nga kat yow mi kat ci kumal yi nga bokk te fekk xañoo ko sax sëñ bi ne bokk na ci màndargaay fiir yooyu wa in madaxta waa ji daal nenab sëriñ la waaye boo taggee indahu fa moom sayxan beneen sëriñ si waa budut moom axaasahu mu merloo ko li xasadin ngir kiñaan gu mu iñaane sëriñ booba ngay tudd waxu bi jaa ak bëgg daraja a jàpp na na bu keneen amee daraja rek dootu ko am loolu day waral ak kañaan rek sëriñ bi ne waxaytuma tazkar saa boo tuddee bi hajwin ci ak ŋàññ xayrahu ku dut moom beneen sëriñ bu dut moom ya farax day bég walaw dara doonte xam na aljamiu mboole seen nit ña xayrahu aw yiwam moom moomee ngay tudd ci aw ñaawteef aku ŋàññ ci kanamam teewut boo ko tuddee wax ci moom naka sudut noonu jëw ko day bég sëriñ buy bég ci jëw nag kenn ku ne xam na ne du sëriñ wala yasurruhu du ko bégloo moom kooku du watek cëriñ ak wilaaya siwan firaari lu dut mu wéet bi zikri ci ñu di ko tudd bu nit ña daje daal nañ ko tudd moom rek wal madax yi nañ koy tagg moom dong bu ñu tagg keneen bu ñu tudd keneen la dal ibaari ca jaam ña waaw kooku moom kenn ku ne xam na ne wax dëgg fi yàlla sori rek naag nitug yàlla lool waa nitug yàlla du ragal ku ko ŋàññ du bëgg ku ko tagg ñaar yi lay yamale waaw nga la sëriñ bi doon junj ce Fawzayni wakittu lil amdaaxi wal itraai azhadu fi taalifi wal iqraai wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi istixaari bi hudal maalumi loolu waxinam la waaw waaye gaañu baax ñi dinañ moytuloo ku jëm ci yàlla mu bañ a faale bañ a ragal ak ŋàññ waaye bañ a bëgg ak tagg ñaar yooyu yëpp day juumloo nit di ko sànq sëriñ bi ne wa xaytu ma yamil li gayrihi abad mustarshidun yahuj garamahul xasad saasu ab taalibe mustarshid ab taalibe yamil nga xam ne jàng na li gayrihi jëm ci beneen sëriñ burut moom abad fu mu ci manti amee yahuj dana jeqi alxasadu kañaan nga garamahu ak mbañeelam ko defee daal saabu ab murit wane ko ginnaaw rek jëm ci keneen ngir sàkku fa aw yiw xëy na foofu la gën a gaawe wala jàpp foofu la ëpp yaakaar boobaa maanaam ak kañaanam ak bañeelam day jeqiku sëriñ bi nag ngañ ku mel ni daal xolam daa jeex ci ku mel ni mu ne tabban lahu ci daal taskare ñeel na ko fay na ndaxte moom law xasada bu jublu woon salaaxa amrihi baaxug mbirug taalibe bi
faqat dong mujarrada rek la sarrahu dana ko bégloo xusuluhu amuk yoonu mbiram googe xaytu xasat fu manti jublu wala yubali te du faale birti xaalihi ci ak laxasam abat mukk. kon daa sëriñ bi nee na ki mel noonu nga xam ne boo jëmee feneen mu mer wala nga tudd keneen mu mer di kañaan nee na kooku daal tos gare ñeel na ko ndax bu bëggoon taalibe bi am ak yegg ci yàlla rek ak mbiram defaru kese dana bég dana kontaan fu mu ko mante amee te du faale wan na ko ginnaawam jublu na ko. moo tax sëriñ bi wax ne fa kullu cheikhin bépp sëriñ boo xam ne hakaza nii la mel fa innahu naka moom de min saidil xutaami ci way rëbb poñentum àdduna la ci la bokk. faturuk na nga bàyyi sha'nahu mbiram. waaw kon sëriñ bi nee na képp ku mel ni yi ma la wax daal sëriñ bu lii nekk ci moom kooku daal rëbbkatum poñet la poñentum àdduna mu ñàkk solo mi ay alal ak ay xeet yooyu ak i daraja kooku bàyyi koog mbiram te dem ca la ma la waxoon rek fal yar kanan jëngal lil awliya il kumari jëm ca gaay yàlla yu mat ya ñu taxaw ni foofu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.